asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu yéen a ngi ci seen chaîne HD 221 TV xibaar yi ci gàttal ñu dooree ko ak ki nga xamante ni mooy njiital Pastef ñu gën ko xam ci Ousmane Sonko moom kat ñu nemmeeku ne nag convoqué nañ ko foofu ci chambre criminelle bu Ndakaaru Njaay niki fukki fan ak juróom benn ci weeru mai mu fas yéene nag daal di jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy juge bi ci affaire rek Sweet Beauté maanaam rek li ñu ko tuumaal ci ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr niki noonu nag niki tey jii doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi daal di yëkkati kàddoom rek jëmale ko ci mbir moomule ndax nee na daal li nga xamante ni daal mooy procès boobule nekk na procès boo xamante ni teguñu ko fenn lu dul daal di koy kàmbar rek ngir rek jéem koo dugal si kàmb ci noonu nag mu nemmeeku ne moom Ousmane Sonko yëkkati na kàddoom rek jëmale ko ci nga xamante ni mooy doyen des juges ñu gën ko xam ci Maham Diallo ndax nee na daal moom moomu ñu choisir ngir mu traité dossier boobu amul benn yoon capacité ngir mën koo traité ndax li ko waral nag du leen rek du dul condition yi ñëpp daal di ko rek xam nañu ko mu mel ni moom kat am mission lay doxal kii nga xamante ni mooy njiitu réew mi di Macky Sall ci noonu nag mu mel ni dafa mel ni ay problème mu parent la wala sax muy mbirum xaalis wala sax muy mbirum pression boo xamante ni teg nañ ko ki nga xamante ni moom mooy Maham Diallo ngir dossier boobu daal mu féete boor daal di ci naxasal bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko mu mel ni yëkkati na kàddoom daal ni loolu kat daanaka nekkul loo xamante ni sérieux na ci li nga xamante ni mooy affaire Adji Sarr Ousmane Sonko ki di Maham Diallo lam cay def dara sérieux wu ci ba tey rek moom kii di Ousmane Sonko yëkkati kàddoom daan rek kii di Maham Diallo ba tey lay daal di joxoñ baraamu tuuma ndax nee na daal moom kat wanewul benn yoon ab capacité buy wane ne rek war naa mën a tëye dossier boobule ndax dossier bi ñëpp xam nañ ne ab complot la li ko waral du leen rek lu dul ab gynécologue indi na ay témoignage wane ne li nga xamante ni mooy wàllub Adji Sarr sàkku ba muy wax ni sàkku nañ ko daanaka loolu dara amu ca ba ki nga xamante ni mooy gynécologue ba dafa mujj sax jëlee ca ay menaces waaye tamit di ko wax rek daan ni ko rek dinañ ko fas yéene bu moytuwul xoqatal ko ndax dafa yor ay preuve yi wane ne yëf yi daal doon nañ ko sax corrompre ngir mu mën a féete ca seen boor di ñi ko doon corrompre di ki nga xamante ni mooy avocat Sow ak Mamour Diallo bi ca topp mooy ab certificat médical boo xamante ni Sénégal gi wërngal këpp teg nañ ci seen bët di wane ni koy di Adji Sarr moom violé wuñu ko benn yoon ci noonu nag ab enquête boo xamante ni gendarmerie ubbi woon nañu ko yooyu yëpp bu ñu ko boolee ak audio yoo xamante ni kii di MC Niass moom wasaare woon na ko ci Sénégal gi wërngal këpp bay mu am sax ay confirmation ngir wane ni kii di Adji la mu doon wax ca audio ya ab dëgg kese la nee na yooyu yëpp nag bu ñu ko boolee taxul kii di Maham Diallo daal di sëgg ci mbir mi rek tëne du bàyyi li ko waral nag du leen rek lu dul mel na ni pression bu ñu ko teg la ba mujj daal mu mel ni mbir ma lu bëgguñu lu dul fakkastal kii di président Ousmane Sonko kii di Maham Diallo nag daanaka dossier boobu lépp lu ca mënti feeñ ci wàllu preuve moom lii di Sonko gis na ni Maham Diallo daf ko sëgg ba tax na mu mujj rek jël dossier bi envoyé ko foofu ca chambre criminelle bu Ndakaaru Njaay mbokk yi li moo nekkoon li gënoon a fes ci seen xibaar yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm di leen jox di daje ba ca kanam incha allah.